Assalamualaikum Vélingara. Vélingara bi salmini on Ousmane Sonko naati Vélingara. Yeewu askan bi ari nangi ari e nder Vélingara. Vélingara tampere wuuɓi Vélingara hannde. Assalamu alaikum. Wiimi motoji ɗi fof no daro, motoji ɗi yaha yeeso. Motoji ɗi heede yeeso, motoji ɗi fof no yaha yeeso. Kala jogiiɗo moto no yaha yeeso. Kala jogiiɗo moto no yaha yeeso. Motoji ɗi daro, kala jogiiɗo moto no yaha yeeso. Kala jogiiɗo moto no yaha yeeso. Mi ngi noonu Vélingara, so Vélingara, nous sommes à Vélingara, Vélingara département qui accueille le président Ousmane Sonko avec l'ensemble des leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Nous avons fait des centaines et des centaines de kilomètres. Hier on était à Dakar, aujourd'hui nous sommes à Vélingara. Vélingara département qui accueille aujourd'hui le président Ousmane Sonko. Assalamu alaikum. Mi ngi noonu Vélingara, Vélingara. Wapir yéen yoo ngeen di wapir dëgg yàlla moom wapir waaw wapir yéen kenn taxaw ngeen moom dëgg yàlla moom rafet ngeen moom wapir yow askan bi waay Mi ngi noonu Vélingara, Vélingara, nous sommes dans le département Vélingara, mi ngi nii à l'entrée de la commune de Vélingara, à l'entrée du département éponyme. Ñoo ngi progressé. Oyi laabi badino way. Oyi Vélingara ndaaɓe no tampiri. Ay ala laabi e ala hôpital. Enen en tampi. Enen en tampi. Motoji ɗi heewi yeeso. Kala jogiiɗo moto no yaaga yeeso. Kala jogiiɗo moto no yaaga yeeso ko ɗum ɓe wi o kala jogiiɗo moto e welo no yaaga yeeso. Tampere gasi Sonko ari o wi hôpital moto no wayi. Awa tampere gasi Sonko ari yew askan bi ari. Yew askan bi ari. Vélingara tampere gasi dare o mon hôpital. E ala hôpital e ala laabi Vélingara ala ko jogi. Mi ngi noonu comme je vous le disais ñoo ngi fi nga xamante ni moo di Vélingara département de Vélingara ñoo ngi dugg fi nga xamante ne moo di dëkk la boo xamante ne bu am solo la ci histoire politique gu Sénégal. Vélingara da di dëkk boo xamante ne daanaka homme politique yu bëri c'est un passage obligé. Fii nag président Ousmane Sonko gëj na fi jamonoy élection présidentielle 2019. a eu la chance mu ñëw fii nii local yi bëggoon nañ fi ñëw mais finalement ça s'est pas fait. ñoo ngi Vélingara 2 ans après, 3 ans même après la présidentielle de 2019. Vélingara qui accueille aujourd'hui les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi avec le président Ousmane Sonko. Hier, on a bouclé une belle journée dans le département de Dakar.
mi ngi noonu di jaajëfal ñi nga xamante ne moom moo di la JPS de Vélingara Ousmane Keita ñi ngi noonu on est dans le département de Vélingara la ville ou bien la commune éponyme Vélingara, une localité très importante quand on parle de politique au Sénégal. Tey ci kaname dinañu def Médina Yoro Fula dinañ def Sédhiou dinañ def Kolda et demain nous serons dans le département de Ziguinchor inchallah. Ñoo ngi Vélingara, c'est carrément au sud du pays, c'est carrément au sud du pays. Fii nii le spécimen mi ngi noonu xamante ni moom moo di la liste Yewwi Askan Wi moom la ñu présenté fii nii. ñoo ngi fi nga xamante ni moo di à l'entrée de la commune de Vélingara. Vélingara nag boo ko déggee ci pël moo di soo Vélingara soo Vélingara bu neexee nga ñëw fii neex na ku fi ñëw doo delluwaat ku ñëw doo delluwaat Vélingara neex na. ñi ngi nii ñoom ñooy accueillir président Ousmane Sonko et la délégation de la coalition Yewwi Askan Wi dans le cadre de la caravane nationale Yewwi Askan Wi. boo leen ko gisee dañoo xaw a avancer tuuti parce qu'il y a du monde devant et on veut progresser parce que ñu ngi soog a dugg ci dëkk bi le temps que ñu def les formalités d'usage par rapport au protocole. ban candidat mooy nekk ci auto président Ousmane Sonko kan ak kan leader yi il s'organise là-bas au fond comme ni ngeen koy séenee ci station bi. Et tout à l'heure nous allons entrer dans la très belle ville de Vélingara comme son nom l'indique. fii nag maa ngi ko doon rappeler tout à l'heure fii itam opération foqati moo fi am opération foqati moo fi am parce que lors des dernières élections locales nga xamante ni moo di Wuri Baylo moom moo fi gagné woon. il est de Benno Bokk Yaakaar avec 37% des suffrages, ce qui est prenable. Donc fii il faut que ñu def fi opération foqati. loolu moo tax président Ousmane Sonko ànd ak waa Yewwi Askan Wi agsi fi nga xamante ni moom moo di Vélingara. waaw fii nii il y avait eu ay liste yu bëri ils étaient en rang dispersé l'opposition waaye avec cette venue des leaders de la coalition Yewwi Askan Wi opération foqati comme Ndar Géej fii Yewwi Askan Wi la war a bokk et li ñu jot a gis ci buntu dëkk bi daa mel ni Vélingara dafay waaj a dugg ci dynamique gu Yewwi Askan Wi dynamique gu boo xamante ni on veut plus d'indépendance, plus de souveraineté. Yewwi Askan Wi à Vélingara ñu ngi soog a agsi di leen fàttali ni démb y avait la caravane nationale des leaders de Yewwi Askan Wi ñoo ngi newoon fi nga xamante ni moom moo di dans le département Dakar, ville de Dakar, ànd ak Barthélémy Diaz, Abass Fall ak tous les autres candidats. Di fàttali le département de Dakar c'est 7 candidats. Le département de Dakar aussi moom moo ëpp électorat ci Sénégal mu topp ci ba nga xamante ni moom moo di l'électorat de Mbacké. Donc def nañ Mbacké def nañ département Dakar démb li ko jëlee Médina ba Parcelles Assainies Médina commune Dieuppeul. On a commencé par la commune de Médina, Gueule Tapée Fass Colobane, commune des HLM, Dieuppeul Derklé, Xaar Yàlla, Grand Yoff, Patte d'Oie, Parcelles Assainies. C'était l'apothéose, c'était l'apothéose. Dakar a tenu, Dakar honoré na le rendez-vous qu'il avait avec ñi nga xamante ni moo di les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Mi ngi noonu la procession dans Vélingara va pouvoir démarrer. Le président Ousmane Sonko ànd ak xale Vélingara. Ngi noonu
Aja dia aja. Boy, aja dia aja. Langsung ko na din. Dito tayo. Tayo na ng isong ko na din.
Eh boy, aku dia aja. Bukan eh? Ah boy, boy ñaan nga may fay. Dama ko yàq fay ba. Da ngay ressourcé.
Jeune homme, je vous demande. Mais nous sommes à Vélingara beaucoup ci région bu Kolda département de Vélingara boo nee région de Kolda nag mën nañ ne région de Kolda ñetti département la mën nañ ne c'est le département de Kolda, le département de Médina Yoro Foulah et le département de Vélingara. Vélingara dit en termes d'électorat mu doon électorat bu am solo parce qu'à Vélingara il y a 99 787 électeurs dans le département de Vélingara. C'est le plus grand important, le plus grand nombre d'électeurs bi ëpp solo ci région bu Kolda topp ci département bu Kolda boo xamante ne mi ngi ci 89 246 électeurs. Médina Yoro Foulah topp ci fi ñu war a dem tout à l'heure avec 40 366 électeurs. lii nii boo ko gisee mu expliquer la en chiffres lu tax lan moo waral importance bi ak li nga xamante ne moom mooy priorité bu ñu jox département bu Vélingara. Vélingara da di une zone boo xamante ne bu am solo la boo xamante ne am na ay dëkk yoo xamante ne yu am solo la terre d'émigration la waaye itam terre de religion la bëri na ay foyers religieux yu nekk côté bii nii bëri na itam ñoo xamante ne ci histoire politique bu Sénégal Vélingara la ñu jógee. C'est un bastion boo xamante ne président Ousmane Sonko mi ngi noonu génn président Ousmane Sonko mi ngi noonu génn la foule est déchaînée Vélingara soo Vélingara dëkk baa ngi noonu nee nañ affaire yi jeex na alors que ñoo ngi soog a démarrer convoi bi. Vélingara ngi nii mi ngi noonu nous sommes dans le cœur du Fouladou. Vélingara, le Pakao, le Fouladou et le Pakao seront visités ces 2 journées. Nous serons dans le fin fond de Kolda, de Sédhiou, de Vélingara, de Médina Yoro Foulah. Inch'Allah, la déferlante Yewwi Askan Wi, la dynamique Yewwi Askan Wi attendue ici. Mi ngi noonu département de Vélingara ñaari candidats ñoo nekk en jeu. Ils ont 2 députés, le département de Vélingara. Nous sommes dans le Fouladou Pakao. Vélingara accueille le président Ousmane Sonko. Mi ngi noonu waaw voilà ñoo ngi soog a démarrer la caravane nationale Yewwi Askan Wi ici dans le département de Vélingara, dans la commune éponyme Vélingara qui accueille aujourd'hui le leader des patriotes du Sénégal, le président Ousmane Sonko. Vélingara qui est le grenier électoral de la région de Kolda avec 99 242 électeurs. Fii nga xamante ne département bi 2 candidats la ñu am à la députation, kenn ki bokk Pastef keneen ki bokk fi nga xamante ne moo di PUR dynamique Yewwi Askan Wi. La liste Yewwi Askan Wi est prioritaire ici, moom la ñu war a voter. xale yaa ngi noonu nee naa la déferlante Yewwi Askan Wi, la dynamique Yewwi Askan Wi fépp la jëm ci Sénégal, dans tous les départements, dans toutes les villes, les communes, les villages, les quartiers. Yewwi Askan Wi, c'est la dynamique du peuple, c'est la dynamique salvatrice du peuple. Sénégal a ngi nii, Vélingara ngi nii, dañuy soog a démarrer.
Vélingara. Vélingara. So Vélingara. Un peu dëkk bi neex na nee nañ ko Vélingara un peu mooy soo Vélingara su dëkk bi neexee nga ñëw soo Vélingara nous sommes à Vélingara. Cette ville va vibrer aujourd'hui. Tey Vélingara dina neex. Tey Vélingara dina gën a neex. Tey Vélingara dina bokk ci dynamique gu Yewwi Askan Wi. Ça je le sens gëm naa ni tey Vélingara ça sera historique. mi ngi noonu partagez le live Yewwi Askan Wi. Nous sommes à Vélingara, département de Vélingara, commune de Vélingara. Nous sommes dans le sud du pays, nous sommes dans le Pakao, dans le Fouladou. xale yaa ngi noonu ànd ak ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko ñoo ngi soog a agsi Vélingara après des centaines et des centaines de kilomètres de route avec tout le convoi et tous les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Fii opération foqati moo war a am fi nga xamante ni moo di Vélingara di leen fàttali le département de Vélingara moom moo ëpp électorat ci région bu Kolda parce que Vélingara mi ngi nekk ci 99 787 électeurs. Au même moment le département de Kolda présente 89 000 électeurs. Mi ngi noonu ambiance
Mais nous sommes au niveau de l'antenne de la Brigade nationale des pompiers du Sénégal. Fini nga xamanteni mom modi Vélingara commune bu Vélingara ñu wara dugg ci département Vélingara jamono yi ni Vélingara nek au sud du pays ñom itam ñu ci dynamique Yewwi Askan Wi. La mobilisation ne fait que commencer. Nous sommes à Vélingara. Vélingara qui accueille aujourd'hui le président Ousmane Sonko. Vélingara qui accueille la caravane nationale Yewwi Askan Wi, le président Ousmane Sonko ànd ak leaderu Yewwi Askan Wi yëpp, président Khalifa Sall, Déthié Fall, Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Youm, Maïmouna Bousso, Maman Aïda Mbodj qui a fait le déplacement à Vélingara, Moussa Tine, mi ngi noonu Vélingara, la caravane nationale Yewwi Askan Wi. Vélingara qui déroule le tapis rouge au président Ousmane Sonko. Nous sommes dans le sud du pays, nous sommes dans le Fouladou. Vélingara qui accueille le président Ousmane Sonko dans la région de Kolda. Vélingara avec un électorat de 97 787 électeurs, le plus important électorat de la région de Kolda. Vient après le département de Kolda avec 89 000 électeurs. Médina Yoro Foulah, 40 000 électeurs. Médina Yoro Foulah qui va accueillir ce soir pour la première fois le président Ousmane Sonko sur ces terres. Nous sommes dans le Fouladou et le Pakaou. Xale yaa ngi nii lii daw na yaram.
C'est magnifique. Nous sommes à Vélingara. Vélingara, Vélingara qui déroule le tapis rouge pour le président Ousmane Sonko. Xoolal ma xale yi ñu ngi ci topp di daw président Ousmane Sonko biir Vélingara. Le département de Vélingara, la commune de Vélingara accueille ki nga xamante ne moom mooy yaakaaru askan wi moo di yaakaaru ndawu Sénégal amul mag amul ndaw ñëpp a ngi ci biti Vélingara bokk na ci dynamique gu Yewwi Askan Wi Vélingara nee na Ndar du ko ëppale dara Vélingara nee na Touba du ko ëppale dara Vélingara nee na Mbacké du ko ëppale dara fii ñoo ko moom escante les jeunes ñoo ngi Vélingara mi ngi noonu Vélingara y a du monde, y a un monde fou. Le président Ousmane Sonko. Nous sommes à Vélingara. Vélingara qui accueille le président Ousmane Sonko. Vélingara qui accueille les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Nee nañ soo ko laalee dina la door. Vélingara dans la dynamique Yewwi Askan Wi. xale yaa ngi nii ñoo ngi soog a agsi ci département bu Vélingara war a jëm Médina Yoro Foulah war a dem Kolda war a dem Sédhiou tey bu suba ñu dem département bu Ziguinchor ñoo ngi ñuy xaar Bunkiling ñoo ngi ñuy xaar Thionck-Essyl ñoo ngi ñuy xaar Niaguis ñoo ngi ñuy xaar Ziguinchor ñoo ngi ñuy xaar Diembéring ñoo ngi ñuy xaar Oussouye. Le sud sera ratissé de long en large avec le président Ousmane Sonko et les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi tey ñoo ngi fi nga xamante ni moo di Vélingara ngi noonu. mi ngi noonu ku mën na def le président Ousmane Sonko avec les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi ñoo ngi tey Vélingara du département bu ëpp électorat ci région bu Kolda avec 99 787 électeurs. Le département de Vélingara mu di département bu am solo ci
ci li nga xamante ni moo di dynamique gu Yewwi Askan Wi fii ñaari député moo nekk en jeu waaye c'est un important électorat boo xamante ne ci la liste nationale luñ ko ci yokk rek doyul donc fii opération foqati lañ fi war a def nangu li ñu moom moo di Vélingara doit entrer dans la dynamique Yewwi Askan Wi le 31 juillet waaye instant bii nii en termes de mobilisation Vélingara mi ngi ñëw de Vélingara mi ngi ñëw de Vélingara mi ngi ñëw de mi ngi noonu ñoo ngi Vélingara qui accueille tey le président Ousmane Sonko convoi be taxaw waaye di leen fàttali c'est le plus important moom moo ëpp importance en termes d'électorat ci région bu Kolda avec 99 787 électeurs topp ci département bu Kolda avec 89 000 électeurs département bu Médina Yoro Fula fu ñu war a dem léegi nii foofu c'est un rendez-vous historique parce que ñi ngi xaar président Ousmane Sonko depuis 2019 avant 2019 la fa gëj boobu ba léegi ñëw fii chaque année chaque élection ñu toog di xaar président Ousmane Sonko on sera dans le département de Vélingara on sera à Sédhiou on sera à Kolda fii ba ci kanam inchallah tey on sera dans le Fouladou et le Pakao bu suba ñu yeewu dugg Ziguinchor le département de Ziguinchor suba lay doon Bunkiling Niaguis Ziguinchor fépp inchallah on y sera avec la caravane nationale Yewwi Askan Wi la déferlante Yewwi Askan Wi la dynamique salvatrice du peuple sénégalais ñoo ngi noonu xale yaa ngi ñëw président Ousmane Sonko war a avancer ànd ak xale yi ça c'est une marche triomphale dans les rues de Vélingara la plus belle ville la plus belle commune la plus belle localité du Fouladou Pakao mi ngi noonu la déferlante Yewwi Askan Wi la déferlante Yewwi Askan Wi la déferlante Yewwi Askan Wi dans les rues de
Vélingara, comme un seul homme. Vélingara, des milliers de cœurs qui battent. Vélingara, Vélingara, Vélingara qui accueille le président Ousmane Sonko et les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Ñongi Vélingara, ñongi Vélingara, ñongi Vélingara. Ku mën na def, ku mën na def, ku mën na def. Xoolal ma lii, xoolal ma lii. Ku mën na def, ku mën na def. Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi. Président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko. Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi. Menginonu, la déferlante, le président Ousmane Sonko, fi nga xamantene mom modi Vélingara, Vélingara, Vélingara nena waaw, Vélingara nena waaw. Menginonu, nit ñaa ngi ci kanam fees fa del, nit ñaa ngi ci kanam fees fa del. Président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko. Vélingara, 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 exceptionnel accueil, exceptionnel accueil, exceptionnel accueil, exceptionnel accueil. Ousmane Sonko à Vélingara. Menginonu, ay keesu poisson lañ koy may, ay keesu poisson lañ koy may. Président Ousmane Sonko. Menginonu, waa Benno. Menginonu, la déferlante,
Ousmane Sonko xool leen bojo bojo yaa nekk côté bee mi ngi noonu voici la déferlante Yewwi Askan Wi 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 président Ousmane Sonko président Ousmane Sonko n'avance. Mi ngi noonu Ousmane Sonko la déferlante Yewwi Askan Wi la déferlante Yewwi Askan Wi ñoo ngi noonu la procession continue xoolal ma bi mobilisation fii match musu fi am mënta am match mënu fi am le président Ousmane Sonko ànd ak leader Yewwi Askan Wi Ousmane. Gars yi ñoo koy ne ñu am plus vite. On avance. On y va. Mi ngi noonu ñoo ngi département bu Vélingara mi ngi noonu nous sommes dans le département de Vélingara Limo.
mi ngi noonu ñoo ngi département bu Vélingara dans la région de Kolda dañuy taxaw fi. gars fii la ñuy wax wala dañuy dem. Bas. Bas. Assalamu alaikum mbokku Vélingara. mais dafa mel ne Vélingara mi beneen affaire la mais président Ousmane Vélingara mi affaire la xam ngeen démb 2 heures du matin ñoo ngi woon Dakar mais foogoon naa ni Dakar ak Barthélémy Dias foogoon naa ni kenn mënu leen romb wante Vélingara mi romb na gars yi président Khalifa Sall mi ngi ci oto bi gars yi ñoo ngi génn ñu gis la comme ça nga gis ni Vélingara mu gis ni Vélingara romb na Dakar loolu taxaw na bëgg mu génn gis alors ñoo ngi am mbégte bu yegg si fii ci Vélingara am mbégte bu jàkkaarloo ak askanu Vélingara gis nañu mobilisation bu exceptionnelle bi ngeen def lii
Macky Sall mu ko bëggoon du ko am de. man maa yore direct Ousmane Sonko. lii mënatu ko am fenn ci Sénégal lii jeexal na ci Sénégal lii Macky mënatu ko am. danañu kan ngeen wax kan ngeen bëgg ñan ngeen bëgg kan ngeen bëgg kon Macky Sall ne ko alors je sais que mi ngi ñuy déglu bi affaire bi tàmbalee ba tey fu ñu dugg rek nit ñuy déglu kon li ngeen nekk di wax nii mi ngi toog pareem teg kaasu kafeem di leen déglu ngeen naan ko ne dem kon waxaat leen ko ci kaw waxaat leen ko ci kaw. kon Yewwi Askan Wi yegg si na Vélingara. Président de la conférence des leaders Khalifa Sall yegg si na Vélingara. La tête de liste nationale Ousmane Sonko yegg si na Vélingara. Le président Cheikh Tidiane Youm, coordonnateur du PUR, yegg si na Vélingara. La grande union du Baol, celle qui fait rugir le Sénégal, Madame Aïda Mbodj yegg si na fii ci Vélingara. Et Ousmane bi ñu nekkee léegi ci convoi bi la am kenn ku ñëw ni ñu kii xale bu ñu tuddee Madame Aïda Mbodj la am na 15 ans te mosul gis Madame Aïda Mbodj. ñu ni ko demal nga yóbbu ko ci moom mu xamante ak moom parce que royukaay la boo nekkee royukaay nit ñi dañ lay bëgg ba tuddee doom te sax duñ ko gis kon kooku yàlla ko yàlla may mu jaar ci la turandoom ba doom suba ku ñuy ndamoo Sénégal ak ku ñuy ndamoo Afrique. déet loo wàcce leen loo wàcce leen loo wàcce leen loo wàcce leen non wàcce leen image non baaxul wàcce leen baaxul wàcce baaxul. alors fii ci Vélingara la présidente Maïmouna Bousso yegg si na fii ci Vélingara le président Habib Sy yegg si na fii ci Vélingara président Moussa Tine yegg si na fii le président Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ci yoon bi gis nga Wolof Njaay nee na ku lamb yaa aay nga daagu te fan la nebee mais yéen kan ngeen nekk mais yéen ñan ngeen nekk moo taxit ku tere 2 heures du matin Dakar bis nekk na Vélingara te ni ñooñu bëgg nga leen waay mais yéen ñoo leen gën a sopp fuuf ñu nekk. Alors, sans plus tarder, damay war continuer ba Kolda incha allah war continuer yeneen département kon li ñuy def ci liggéey bi mooy très rapidement suñu ñaari candidats yi la ñuy jox ñu wax ñu def déclaration officielle di war génn buñ ko defee ba pare ñu jox la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi le président Ousmane Sonko mu ngi wax ak Sénégalais yi depuis Vélingara kon ñu jox kàddu gi rapidement suñu candidat yi pour la déclaration officielle RTS lañ ko jël. Hey, Sékou. Assalamu alaikum, population Vélingara.
population Vélingara on calminama mobo muɗum Oh, waccal. on mobilisation mo maɗon hanno mina hadda ko waɗa ɗum han tobdal liste leydi askan wi mbo Macky Sall sali waɗa participé élection e ari Vélingara ɗum woni président Ousmane Sonko ala woɓɓoɓe gettago ala won koɓe mbatta kono wawaramo darnude hay go neɗɗo daru anan ganduɗo ɗum e jii ɗum Dakar e jii ɗum partout dans le Sénégal c'est des madmen qui accompagnent la caravane de Yewwi Askan Wi Wallu Sénégal eɗen gandi caɗoɗo mbaɗno Vélingaraɓe sukaɓe ɗuɗɗum ɓeɗɗa gole ɗaynin jetti ɓe jangiyaɓe kadi nono diplôme kono hay perspective ɗon ɗon tawri ɗum laabi probléme kalluji département o piw ko laawol goro wonɗo ɗum woni national 6 on ko 1982 waɗa haado haykude ɗo département ɗo koko foraɓe population ji ɗi jogii caɗeele ndiyam ala e leydi he ɗo fii ɓurta tobde he Sénégal mais ndiyam ala ɗum ɗon ko caɗeele il faut ko ɗe mbaɗe souligné ɓe wodi kollirɓe ɗo lopiran Vélingara o c'est un mouroir kala paalaɗo jogiiɗo pawaɗo naɓi ɗum ɗo han si jaɓi si Allah jaɓi han wat préparé saɗa makko par ce que ala ko wonɗo ɗum ɗon si yawriyan kala bangal caɗele prix ɗi han saabu engrais pour ndemoɓe ɓe saabu engrais passeji sappo o duuɓi wawre temeɗe jeerati jaranno han ko guluje ɗiɗi temeɗe joyi paysan ji ɗi ngala no mbarri une bonne production ngala no mbarri keɓra ha ñagaro tawata ngaluɗinin e nder département he ɗum ɗo ko caɗele awɗele ɗe ɓe gottoreɗe moƴƴani gaynaka ka c'est pareil ala ko moƴƴi e nder département he wiyoyo no on gottit majorité candidat Benno Bokk Yaakaar o mo kama duuɓi noga e ɗiɗi ɗo ɗo ɓeɗi gala ɗo ko ɗum mo waɗi mo kama département o pour mo wona député kabir mo wona élire ka jango mo yahani haye commune e mbata wuurtarake wuuri gasi wasalamu jarama assalamu alaikum Vélingara min salmini population Vélingara ko hawri ɗo ko ɓomiɗo samina miɗo yafino e tampere nde en tampi kono en tampani par ce que président Ousmane Sonko e délégation makko jani e nde tampere mi salmini délégation o arɗo fof debbo e gorko cukalel e mawɗo wiyetemi ko Mariama Bari jooɗimi ko kunkande tawami koye coalition Yewwi Askan Wi Yewwi Wallu Sénégal ko toon tawami min komomi tahaw Sénégal mais koye coalition wonde mi wawata haalde inde tahaw Sénégal tan mi haalani inde coalition Yewwi Askan Wi tampere nde enen fof eɗen waɗi tampere wonde Vélingara nde eɗen andi ɗum par ce que enen ɓeɓe ɓe sulti enen rewɓe ko enen ɓuuri tampude enen rewɓe en tampi en wallaka miɗen ñaagui on ballal président Ousmane Sonko e délégation makko o fof miɗen ñaagui on ballal par ce que tampere waɗi e département Vélingara de ando minen ko lanɗo goto men jogui ko changement noon min faala
parce que président Diallo Wuri Diallo o laami kadi o duuɓi nogas laamagol makko min mariama mi mandaki ɗum o yehi duuɓi nogas ɓe rewi leyo dow ɓe ronkumo ittude o hokkama assemblée national département o woni duuɓi joyi o gollani commune ji ɗi fof galle 14 commune de Vélingara ala ko meeɗi yaade hay dula ndene yaakane mi yiyanimo toon joni noon neɗɗo ladde ko yawo Ousmane Sonko o ari ɗo ko local ji o arno o jaɓɓa Vélingara o jaɓɓa e nder région Kolda o jaɓɓa e nder département Vélingara mais président jooɗiɗo wawata ande caɗele leydi Ousmane Sonko wakkile wallodire ene fof population département Vélingara ko ene wanno wuuri wakkilo ɗen itte wuuri par ce que président mo yetta président anda caɗele leydi président sa jooɗike dula goto kanko saha Vélingara ɗo o jooɗaki himo Dakar Thiès ko toon mo jooɗi o jooɗaki Vélingara o wawa andude caɗele Vélingara président mo yimmatako wawata andude ko woni caɗele leydi mum joni noon ko ene wanno miɗe ñaagui population Vélingara le 31 juillet inchallah à 9h ganeɗo ley aftani gaño inchallah rabbi ma salam xam naa ni ñi bëggoon intervenir fii bare na et je les comprends mais comme ni ñu ko defee fépp fu ñu dem rek dañuy jox ñaari candidat titulaires yi ñu wax ak surtout li gën a am solo mooy déglu le message le programme de Yewwi Askan Wi di nga xam ni la tête de liste nationale ngeen tàccul ma ko cet homme très courageux et très digne que nous avons tous choisi comme tête de liste nationale message boobu muy wax moo ëpp solo kon ñu déglu le président Ousmane Sonko mu adressé au Sénégalais depuis Vélingara. asalaamaaleykum mbokki Vélingara ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax suñu satisfaction ñun waa Yewwi Askan Wi yëpp ak waa Wallu yëpp parce que xam ngeen ni intercoalition la Yewwi ak Wallu tertu bi leen ñi tertu fii kontaan nañ ci trop ba pare nag gën naa yokk suñu yaakaar ak suñu confiance que dimanche bi bu soobee yàlla dina am luy soppi ko fii Vélingara ngeen may ma rek ñu njëkk a ñaanal ndax dañ ma yégal léegi nii suñu mbokk Saint-Louis yële Ndar nga xam ne barki démb fa lañ ñëwoon seen caravane bi doon dem raw dafa def accident et qu'il y a beaucoup de blessés ñuy ñaan yàlla def ci ndox bu sedd et que mu bañ a mu yem foofu et que les blessés aussi mun a rétablir rapidement ba dellu seen yitte ndax nag ci farata lañ ñëwoon jamono ji ku jóg rek ngir réew mi soppiku ku jóg rek ngir changement qualitatif am fi yaa ngi ci jaamu yàlla bu rëy parce que jaamu yàlla du rek julli ak woor ak saraxe ak aji màkka waaye bokk na ci jaamu yàlla mooy li ñëpp bokk muy réew mi ñu dem ba gis ni doxul baaxul fi ñu ko jëmale baaxul képp ku jóg kënd gëm ne jaral na ma xeex pour mu lu bon bi jóge fi kooku mi ngi jaamu yàlla bu rëy kon
may tamit ma remercier ñi nga xam ne ay mouvement la ñu ak ay parti politique fii ci Vélingara te jàpp torop ci liggéey bi ngeen ma remercier leen dinaa ci jiital waaye jar woon jiital sax suñu mbokk wàllu Sénégal yi ndax ñoom ak ñun benn lañu te am nañu investi ci liste nationale bi suma juumul teg ci waa AJ/PADS bu Vélingara Mariama Touré ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci soutien bi nga xam ne ñu ngi koy apporter l'intercoalition Yewwi Wallu fii à Vélingara mbokki Vélingara ñëw naa fi campagne législative 2017 ñëwee dañ leen ne woon ce serait une erreur de donner à Macky Sall une majorité écrasante ñu ne leen un homme comme Macky Sall nga xam ne amul culture d'état lenn la xam ci état mooy nu may def ba man ak samay mbokk ñu enrichir ñaareel bi mooy ku ne opposant la ma dal sa kaw ñetteel bi mooy nu may def ba alalu réew mi yépp ma jël ko jox ko waa étranger yi ñu ne leen woon quand vous avez un homme comme ça qui est à la tête du pays lenn ngeen mën a def pour sauver le pays mooy ngeen fexe ba assemblée nationale ngeen jox fa majorité une opposition responsable une opposition républicaine une opposition patriotique et une opposition combattante parce que loolu boo ko defee rek le pouvoir va équilibrer le pouvoir et le pouvoir va arrêter le pouvoir bu ngeen gisee ci démocratie ñu ne dañuy séparer les pouvoirs dans certaines zones benn nit mooy yor pouvoir yépp moom mooy gouverner moom mooy juger moom mooy administrer moom mooy voter les lois waaye dañ demee ba xam ni loolu baaxul concentrer tous les pouvoirs entre les mains d'un homme baaxul ci la ñu andi ne nañu fexe ba def séparation des pouvoirs ñiy atte duñu bokk ak ñiy voter les lois ñiy voter les lois duñu voter ak ñiy gouverner ndax erreur bi ñuy def Sénégal ki yor pouvoir ñu jox ko majorité bonul de su dee kooku wax nga wax ji bu dee kooku noonu mat na président biñ ko soxlawee c'est un homme droit ku jub la loxoom set na patriote la bëgg na réew mi démocrate la kooku bu amee suñ ko joxee majorité tam day gën a yombal mu gouverner mais quand tu as parce que kooku ku mel noonu buñ ko joxee réew moom xam na ni nguur ça ne sert pas à imposer au peuple des choses injustes et il saura que nguur tamit démocratie balaa muy neex rek opposition am gis nga un bon président lenn la war a ñaan mooy am une bonne opposition parce que loolu mooy tax moom mu mun a performer loolooy tax mu mun a gën a mun a liggéey waaye ñàkk opposition musiba la parce que ñi la wër yëpp dañu naan tu es le plus beau tu es le plus gentil tu es le mieux né duñ la wax dëgg bu ko defee nga dem ni yaa nekk ci dëgg fekk c'est pas le cas moo tax ñu ne leen woon ce serait une erreur de donner une majorité à Macky malheureusement la majorité des Sénégalais ne nous avait pas écoutés ñëwaat naa fi campagne 2019 ñu teeruma teeru bu mel nii toute la jeunesse de Vélingara génn ngeen taxawaay bu rafet man de j'étais content parce que j'ai été deuxième avec un très bon score ici à Vélingara ma remercie leen mais c'était très bien mais c'était pas suffisant parce que dañ leen waxoon ñun ci jamono jooju mooy puisque Macky Sall n'a pas de bilan à part la vie chère les inondations les hôpitaux qui ne soignent plus les jeunes qui n'ont plus de travail les ressources naturelles qu'il a vendues les hommes politiques qu'il emprisonne lan mooy bilan Macky Sall à part ça rien donc depuis 2019 on vous avait dit ne donnons pas à Macky Sall un second mandat
parce que musiba la. Malheureusement, la majorité des Sénégalais ne nous avaient pas entendus. Mais nous sommes des démocrates. Le peuple a le dernier mot et le peuple choisit. Tey yàlla may ñu ñëwaat fii waaye nag balaa ñu ñëw fii 6 mois avant on était venu ici ci élection locale ñu teeruwaat ñu ci teeru bu mel ni am na lu ñu waxante woon ak yéen waaye man xam naa ne yéen ñii jeunes yéen ñi fi nekk vous avez compris mag ñi fi nekk ils ont compris et malheureusement am na une partie qui n'a pas encore compris moo tax un maire qui est là depuis 2001 et qui n'a aucun bilan pour Vélingara a été malheureusement reconduit. te maire boobu tey moo bëgg nag ngeen yóbbuwaat ko assemblée. man de moi j'ai été à l'assemblée pendant 5 ans. Je n'ai pu exercer correctement que pendant 2 ans et demi. Voyez, yéen waa Vélingara, est-ce que man j'ai été un bon député ou pas? Est-ce que honorable député a été un bon député ou pas? Est-ce que honorable Aïda Mboup a été un bon député ou pas? Est-ce que honorable Moustapha Mamba Guirassy a été un bon député? Est-ce que vos députés de Vélingara ont été de bons députés? kon affaire bi dañu toll foo xam ne le peuple doit faire des choix parce que ça ne sert à rien d'être là à pleurnicher dëkk bi métti na amuñu liggéey lii et au moment de choisir on fait toujours les mauvais choix parce que les gens viennent avec des mallettes d'argent yoo xam ne dañ ko seeti ci keesu état bi. Cet argent xaalis boobu nga xam ne moo waroon defar les hôpitaux moo waroon jox jeunes yi liggéey moo waroon defar les écoles et les universités moo waroon tabax tali c'est ce qu'ils veulent pour venir di ko jox le peuple pour vous dire votez pour nous. À partir de ce moment nag nous avons à partir de ce moment la responsabilité est partagée nañu waxante dëgg rek moo tax nag problème Vélingara am na luñ ci xam bi ci gën a gàtt mooy sama mbokk mi ngi yor tableau bi sànq ba léegi di ma ko woon les femmes nos braves sœurs nos mamans continuent à mourir en accouchant ici à Vélingara parce qu'il n'y a pas de poste de santé boobu mooy bi ci gën a gàtt kon fi ñu toll nii fii Vélingara la jeunesse de Vélingara est-ce que am ngeen un emploi décent am ngeen liggéey di ngeen ma permettre may leen ma rek xam nga nous connaissons le problème de Vélingara parce que je m'intéresse de très près tous les leaders de Yewwi Askan Wi suñu xëyee ba suba ba ngoon jot carte Sénégal la ñuy teg département par département di xool di informer wu di renseigner wu il y a des problèmes bu ñëpp bokk loolu ñëpp xam nañ ko am na yoo xam ne c'est spécifique fii Vélingara la jeunesse n'a que 2 options dawal Jakarta wala forcer pour émigration waa ji nee na ma c'est le département le plus touché par le flux migratoire Vélingara kon à partir de Vélingara vous allez me permettre de lancer un appel à 3 catégories de citoyens 3 catégories bu ci njëkk mooy la jeunesse sénégalaise est-ce que bëgg ngeen changement man de je ne suis pas encore convaincu que bëgg ngeen changement je ne suis pas encore convaincu est-ce que vous savez pourquoi bu ñu nee la jeunesse c'est 65% de la population 65% c'est-à-dire la jeunesse c'est la majorité plus 15 si cette jeunesse là disait que changement day am ci réew mi
lan moo ko mën a tere vous êtes 65% de la population et malgré tout élection bu jot lu tax amuñu carte d'identité dinaa ñëw ci loolu kon yéen la jeunesse là vous êtes les premiers responsables de la situation bi am fii nañu waxante rek xam nga maa ngeen ñoo bokk génération du ñu raayante xam ngeen yaakaar bu rëy ci ñun ñu nit il faut ñu waxtaan ak yéen parce que wax naa ko démb Dakar dafa am loo xam ne juddaat na Sénégal mooy que la jeunesse est réconciliée désormais avec la politique parce que dafa demoon ba gedd politique jeune boo wax mu ne la politicien jaru ko ñoom ñëpp ay fenkat lañu ñoom ñëpp ay sàcckat lañu jeune boo wax mu ne la du ma voter parce que c'est pas la peine depuis quelques années nag dafa mel ni loolu jeex na jeunes yi commencé war nañu intéressé wu ci politique ñu ngi seetaan politique suba ak ngoon donc vous êtes bien informés wante waxtaan bi ma bëgg waxtaan ak yéen fii mooy vous avez la clé du changement entre vos mains yéen pourquoi suñu leen nee génn leen manifester vous sortez massivement de manifester jàkkaarloog les gendarmes jàkkaarloog les policiers quelquefois sax ngeen gaañu si quelquefois bakkan rot ci quelquefois ñu tëj ci nit kaso mais li gën a yomb loolu mooy defar carte d'identité dem voter loolu duñ la ci dóor duñ la ci saaga duñ la ci tëj duñ la ci gaañ mais quel est le problème yow mii ne jeunes yi amuñu carte d'identité loolu gàcce la war a doon jeune bu nekk tey mu taxaw ne man awma carte d'identité loolu moom nañ ci waxante dëgg ñun nag am na lu ñu mën am na lu ñu mënul li ñu mën mooy waxtaan ak yéen wax leen li xew ci réew mi leeral leen affaire yi li nga xam ne dañ leen koy nëbb ñu génn ko ba mu set loolu la ñu mën waaye su ngeen ñu jàppalewul mënuñu dem fu sori te tant que egguñu fu ñuy jëlee décision yi quel que soit suñu xalaat ak suñuy projet ça ne sert à absolument rien dans ce pays donc je veux que vous les jeunes ngeen dimbale ñu Macky Sall nag nee na benn yéene la am ci yéen ndax xam nga dañu nekk veille élection mu toog ba ñu ne élection bi jot na mu ne dafay charmer un certain nombre de catégories première catégorie bi mooy les jeunes moo tax may wax ak yéen nee na léegi yéen lay charmer pour ngeen voter ko jox nañ ko réew 11 ans il n'a pas su créer des emplois réglé wul seeni problème mais nee na recevoir le temps yëpp des associations de Jakartaman nee na léegi yéen ku amati moto doo fay droit de mutation kon yéen Macky Sall leen rek leen yéene mooy yéen ñëpp ngeen nekk dawalkatu Jakarta amul beneen yéene ci yéen amul beneen projet ci yéen nee na moom il veut que tous les jeunes soient des conducteurs de Jakarta loolu mooy président bu ñàkk ambition pour sa jeunesse président bu ñàkk yéene pour sa jeunesse président bu ñàkk yërmande pour sa jeunesse est-ce que vous allez tomber dans ce piège est-ce que di ngeen tomber ci piège u Macky Sall boobu ñaareelu catégorie bi moo war a lancer message mooy le troisième âge les retraités ndax ñëpp xam nañu problème retraités yi pendant des années ñu ngi souffrir gis nañ leen temps yële à Thiès ñuy def marche ku liggéey ba nekk mag am 65 ans 70 ans 75 ans sa pension sax mënul régler ceebu jën saako ceeb mais pour ñu fay la ko da ngay daw bu bëgg a dee Macky Sall xaar ba ñu ne suba la élection bi recevoir pour dire que léegi yokk na seen pension def na lii def na laa may woo suñu papa yi ñoom ay mag lañu yeewu nañu am na fu ñu jaar ci àdduna ba egg si fii il ne faut pas qu'il dans ce piège de Macky Sall ce qui est en jeu dépasse les questions de pension de ceci de cela ce qui est en jeu c'est reprendre en main notre destin national mooy jëlaat suñu réew moomal ko suñu bopp li nga xam ne jox nañ ko tubaab bi ñu nangu ko delloosi ko ci biir réew mi mën ci àdduna la mooy wax lu dul dëgg li ñu gën a mën a wax ngeen jéggal ma ci kàddu bi mooy fenn suba fenn ngoon fenn guddi li ñu wax dëgg donc fenn gu bees gi ñu génne mooy dañuy dem fekki ndeysaan les familles un peu défavorisées ak chef de village yi ñu ne leen bu dee ñoom Sonko ñoo gagné élection bi gars yi dañuy dagg bourse de sécurité bi dootu leen ko fayeeku salaire bi ñu jox chef de village yi dañ koy dagg ma wax leen fii ni luñ leen wax ci lu jëm ci loolu c'est faux ay fen la
parce que dafa am loo xam ne soo ko yokkul doo ko wàññi dafa am loo xam ne boo ko yokkul doo ko wàññi dafa dugg ci li tubaab di wax les droits acquis mooy am na li ñu tàmmal nit mu ciy suturlu boo ko mënul yokkal doo ko wàññil ñun li ñu gëm mooy système bi ñu gëm ñun kuy xoolaat sama programme 2019 dem nañ bañ ne sénégalais bu nekk su dee may ngeen ñu def li ñu bëgg a def suñu xaalisu gaz ak pétrole suñu zircon géej gi ak suuf si suñ ko delloosiwaatee bëgg nañu chaque sénégalais de percevoir un minimum moo xam am nga liggéey amoo liggéey moo am un minimum booy percevoir boo xam ne mun na la jox sutura loolu moo am France doo manterel waaye nekkuñu ci logique di nangu li nit ñi amoon ba pare kon ku leen ko wax les chefs de village ku leen ko wax les familles qui bénéficient aujourd'hui de la bourse de sécurité ku leen ko wax waxul dëgg waa Benno Bokk Yaakaar waxuñu dëgg ce n'est pas dans notre programme de législature la ca des nag mooy Vélingara jël responsabilité dafa jot ndax fii nag yàgg naa fee ñëw de fii ba may nekk gone gu ndaw a ndaw la sama papa doon servir fii def naa fi ñaari at bi may nekk xale yàgg naa ñëw Vélingara mais saa yoo ñëwaatee Vélingara tu as l'impression que Vélingara 1978 moo nekk Vélingara tey jii rien n'a changé ici li fi tane di changé c'est l'action des émigrés yoo xam ne ku dem ba portaat tuuti mooy def biir këram moo tax élection bi élection la boo xam ne aussi ça doit nous permettre suñu amee majorité à l'Assemblée nationale de régler de l'équité territoriale mooy Sénégal yemul Dakar qu'on se dise la vérité ñun ñëpp on aime Dakar parce que c'est notre capitale mais li ñuy def on rend même pas service à Dakar parce que su nekk kenn ku nekk loo soxla il faut nga dem Dakar dem na ba Dakar kenn mënu faa nooy embouteillage suba ngoon guddi tabax nañu ay pont def nañ ñu ne et puis yàq xaalis la 1500 milliards pour un train de 39 kilomètres BRT yéen a ngi koy dégg stade bi yéen a ngi koy dégg leneen ak leneen mais suñu jëloon ci 1/10 de ça ne séddale nañ ko les départements kon heure bi Vélingara du mel nii moo tax ñu ne dinañu biir voté ñun budget boo xam ne réservé un minimum ci paaru budget à chaque département du Sénégal ñun duñ ko voté parce que il est faux que ñu changer et que ñu comprendre que le Sénégal est un vaste territoire de 196 000 kilomètres carrés et que chaque Sénégalais am na droit à avoir le minimum fu mu dëkk moo tax ñu ne leen est-ce que bëgg ngeen Macky Sall am 3e candidature bëgg leen ko est-ce que bëgg ngeen xam les 11 dernières années naka la ñu yoree réew mi ci ay scandale ay surfacturation ak jaay suñu ressources naturelles bu ngeen xam loolu est-ce que bëgg ngeen ñu régler définitivement l'agenda góor jigéen bi nga xam ne bëgg nañ ko imposer fii est-ce que bëgg ngeen ñu redistribuer les ressources nationales 5000 milliards budget bi ñuy wax ba nga xam ne département bu ne région bu ne dina ci jot wàllam ni mu ci war a jotee est-ce que bëgg ngeen loolu benn solution moo am mooy ngeen fexe ba jox la majorité à l'intercoalition Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar je vous garantis que su ngeen ko defee 16 mois yi dese Macky Sall fii ci Sénégal dina ne cocc te mbir mi na leer nañ et c'est pourquoi il faut le faire li may daanelee nag mooy ñaan leen Vélingara élection la ñu jóge de 6 mois ci gannaaw élection boobu am na une bonne partie du Sénégal et pourtant mooy fi Macky Sall gën a def xaalis ci Sénégal fi mu gën a def xaalis Dakar département de Dakar moo ëpp li ñuy def investissement ci Sénégal 83% de l'économie du Sénégal est à Dakar pourtant waa Dakar ils ont voté contre Macky Sall waa Guédiawaye ils ont voté contre Macky Sall waa Kër Massar ils ont voté contre Macky Sall waa Rufisque ils ont voté contre Macky Sall waa Thiès ont voté contre Macky Sall waa Mbacké ils ont voté contre Macky Sall Ziguinchor Bignona aussi ils ont voté contre Macky Sall waaye nag Vélingara n'a pas voté contre Macky Sall
lan mooy problème bi moo tax nag et pourtant waaw xam nga dinaa ñëw ci loolu nee ngeen da koo sàcc waaw maa ngi ñëw ci loolu mais li ma bëgg wax pourtant malgré tout li ma wax yëpp ñi ma tudd ñëpp nag ñi ma tudd ñëpp nguur gi gëstu na leen de def na fa lu bëri pourquoi zone yi nga xam ne nguur gi def fa dara foofu la gañee ci nag nee ngeen daf koo sàcc élection bu ko Macky Sall sàccee fii Vélingara rek dafa fekk yéen la ne xam ngeen ndax lan nii la ñuy gañee élection moo ko leen ko foofu lay daanele bu njëkk ci gañee élection mooy suñu ubbee liste yi nit ñi dem bindu pour am seen carte d'identité parce que carte d'identité mooy gañee élection est-ce que ñëpp bindu ngeen est-ce que yéen ñi ñëpp bindu ngeen gis nga faible na am na ñu binduwul donc ñaareel bi mooy bu ngeen bindoo ba pare il faut aller récupérer les cartes d'identité te dama ne bu ñu bañee ngeen dajji préfecture bi bu ñu bañee da ngeen di dajji préfecture bi ba pare nee leen Ousmane Sonko moom ma ko sant dem leen dajji préfecture bi ngeen jël seen carte d'identité parce que da ngeen am droit de seen carte d'identité. Monsieur le préfet laay waxal monsieur le préfet laay waxal wax ko tous les préfets du Sénégal ils n'ont qu'à rendre leur carte d'identité à la jeunesse sénégalaise parce que ñoom moomuñu ko constitution moo ne citoyen bu nekk am na droit am carte d'électeur am na droit voter ji buñ ko deful nag les jeunes vont aller à l'assaut des préfectures te dinañu dem jëli seen i carte d'identité 2 jours nag moo ci des le 30 lay jeex dem leen def pied de da ngeen di dem ngeen siéger da ngeen di dem si vous êtes 3000 jeunes ñi fi nekk ñëpp bu ñu demoon toog buntu préfecture suba ak ngoon day xëy rek jënd carte d'identité jox leen ko. ñetteel bi mooy bu ngeen jotee seen carte d'identité jour vote bi dimanche 31 à 6h30 du matin na ngeen jóg dem àll na ngeen dem assiéger les bureaux de vote daal di voter massivement même su doon day taw ñun fii Casamance taw jaaxal ñu def ci taw bi sax la ñu gën a nekk à l'aise même suy taw sortez très tôt le matin allez voter. Troisième bi surtout vous la jeunesse toog leen ci bureau de vote yi ngeen sécuriser vote bi ngeen surveiller vote bi parce que ñoom c'est de gros voleurs seen élection yëpp sàcc la mais nag yéen yéen a leen ëpp fuuf donc si vous restez dans les bureaux de vote ku bëgg a dugg foofu forcé pour bourrer les urnes ngeen xeex ak moom ku fi ñëw andi ay transfert directeur kenn ku nekk koñ bi nga dëkk yow xam nga ku fa dëkk ku fa dëkkul de bu ñu tey andee ay car jëlee ay nit feneen bu ñu ñëwee tàllal leen ba ñu tàllee ko ngeen génne leen foofu gis nga li ma wax nii c'est comme ça qu'on gagne une élection alors dama ni le cas de la Gambie vous savez que Gambie daf ñoo jege tout près te xam ngeen lu maire bii di def maire saay-saay bii day dem jëli ay nit ñi ngi Gambie ñu ñëw voté fii léegi nag am na lu ma leen di wax dama ni xam ngeen ni président Macky Sall damay dëgg le président Ousmane Sonko wax mooy Macky Sall du wax dëgg xam nga lu tax loolu en 2019 Macky Sall est venu il a appelé nos parents suñuy yaay suñuy pap suñuy maam ñu jàkkaarloo ngir mu ne dama ma construire un hôpital de niveau 2 xam ngeen waxul dëgg nos femmes sont en train de mourir entre Dakar et Tamba Kolda un hôpital qui n'a pas de topographie Vélingara comme Vélingara un hôpital bi nga xamante ne coupé courant ku jot bon ki nga ñoo ngi tey président les femmes sont fatiguées président les femmes sont fatiguées vive la jeunesse de Vélingara vive la jeunesse de très bien le message est bien passé donc lii li ma wax ku ñu jëlee Gambie yéen xam ngeen seen bureau de vote
bureau de vote affaire u quartier la affaire u quartier la kon ku bokkul ci quartier bi xam ngeen ko waxuma laa nag ku bokkul ci réew mi kon pourquoi tey mënuñu sàcc élection à Ziguinchor pourquoi mënuñu sàcc élection à Dakar pourquoi mënuñu sàcc élection à Mbacké pourquoi ñuy sàcc élection à Vélingara parce que ñi ma tudd ñëpp foofu lañ fa def des comités de veille ay boy yu dynamique yu engagé ñoom ñooy taxaw ci bureau de vote yi ku fa ñëw te dëkkoo ko boo moytuwul sa néew mooy mot ci jóge foofu moo tax ma ne leen bu ngeen def loolu su ngeen defee loolu je vous jure que élection kenn mënu ko sàcc fi Vélingara ku jógee Gambie xanaa nga toog fële ñu jox la añ nga lekk ba suur ñu tegaat la sa kaar nga dem mais warul voté fii te su ngeen leen seetaanee ñu dugg ñëw voté yéen yéen a bëggoon nag ñu sàcc élection bi kon dem leen jëli carte yi dem leen voté surveiller leen vote bi ba ngoon bu ngeen ko defee les 2 députés de Vélingara tomberont dans l'escarcelle de Yewwi Askan Wi ñu jël assemblée nationale 2024 ñu jeexal ak Macky Sall je vous remercie. Le discours de Vélingara avec le président Ousmane Sonko là ñoo ngi def cap ñoo ngi avancé war a génn fi nga xamante ne moom moo di Vélingara progressé jëm Médina Yoro Fula après ñu dem Kolda Sédhiou jërëjëf Vélingara niñ koy waxee ci commentaire yi président répété ko il faut aller récupérer les cartes électeurs jusqu'au 30 juillet c'est possible dem leen ngeen jëli seen ay cartes électeurs votez et faites voter massivement l'intercoalition Yewwi Wallu partout dans le Sénégal. Le président Ousmane Sonko qui vient de délivrer le discours de Vélingara, un discours de vérité, un discours franc, un discours adressé à la jeunesse de Vélingara, un discours adressé aux bénéficiaires des bourses de sécurité familiale, aux chefs de village. Ousmane Sonko nekkoon fi nga xamante ne moo di Vélingara joxe fi ay kaddu yu am solo mi ngoog nit ñaa ngi noonu di wéy di kontaan di wéy di ànd ak président Ousmane Sonko donte wax na message am ba pare waa Vélingara ñu ngi koy di ko gunge pour mu jëm fi nga xamante ne ñu génn dëkk bi ndax ñoo ngi jëm Médina Yoro Fula Kolda wala ñu jëm ak Sédhiou tey la ñu dugg ci Fuladu Bagaaw bi coalition Yewwi Askan Wi ak leader yëpp Khalifa Sall Déthié Fall Cheikh Tidiane Dièye Cheikh Tidiane Youm Aïda Mbodj Maïmouna Bousso Moussa Tine Habib Sy def une caravane nationale tey ñoo ngi fi nga xamante ne moom moo di Vélingara président Ousmane Sonko délivre fii benn message bu am solo ci ay kàddoom waxtaan na ak ndaw yi Vélingara nee na leen dem leen jëli seen carte électeur ngeen sécuriser ko ndax liggéey bi ngeen war a am daanaka amu leen ko te avec l'intercoalition Yewwi Wallu lu war a mën a nekk la jëli leen seen carte électeur ngeen teel a dem voter sécuriser le vote président Ousmane Sonko waxtaan na ak ñi nga xamante ne itam moom mooy bénéficiaire ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jox bourse de sécurité familiale mu ni leen daanaka li ñu leen di jox buñ ko yokkul ñoom duñ ko wàññi chef de village itam rassuré na leen salaire bi ñuy jot kenn du ko daga président Ousmane Sonko fii ci Vélingara noonu la ñuy def ngeen may ñu xaw a rejoindre suñu ay véhicules
ñu joxante rendez-vous su kanamee inshallah Médina Yoro Fula ñoo ngi ñëw Kolda ñoo ngi ñëw Sédhiou ñoo ngi ñëw bu subaa nag ñu dem ci beneen niveau dem ci beneen département beneen région mu di Ziguinchor. mi ngi noonu Vélingara mi ngi noonu Vélingara Malick boo nekk ci kanam wala ci ginnaaw Malick ci kanam wala ci ginnaaw nga nekk ci kanam wala ci ginnaaw waa Médina Yoro Fula ak waa Kolda ak Sédhiou xaar leen ñu léegi guddi foofu la on est au cœur du Fouladou et du Bakao.